kii mooy Serigne Modou Bara Mbacké di taawub Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom la Serigne Touba Cheikhoul Khadim njëkk a gis ci sët bu góor mu nekkoon jàmbaar lool moom Serigne Modou Bara mooy ki njëkk a wuutu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ci atum 1936 Serigne Modou Bara Mbacké mi ngi gane àdduna ci Sanosi bisu alxames ci atum 1328 ci gàddaay gi dëppoog jeudi 12 mai 1910 ay waajuram di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ak soxna Xari Gaye di doomi Serigne Mouhamadou Lamine Gaye bokkoon ci jàmbaari Cheikhoul Khadim yi am njàngam moom Serigne Modou Bara bi mu matee dal jàng lañ ko yet Serigne Touba Cheikhoul Khadim ca njaareem mu daal di koy dalal ginnaaw bi ñu jox ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ca daaraam ja nekk Husnul Maab te mooy Tindoodi ginnaaw bi mu dem ci Serigne Dame Abdourahmane Lo ginnaaw bi mu dellu njaareem ci Serigne Mouhamadou Dem ginnaaw bi mu dem ci Serigne Habibou Mbacké imam ginnaaw bi la fa jógee daal di dem gànnaar jàng fa xam-xam gànnaar nag def na fa ab diir door a dellu siwaat ci réew mi daal di dem Fass Touré ci Serigne Hadi Touré toppaat fa am njàngam ginnaaw bi la dellu daal di nekk ci ginnaaw waay juróom muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké dëkk yi mu sanc moom Serigne Modou Bara Mbacké bokk na ci dëkk bi mu njëkk a sanc moom Serigne Modou Bara Mbacké dëkk boobu ñu koy wax Taysirul Hasir mi ngi ko sanc ci atum 1933 Taysir googu fa lañ daan defee màggalu Mbacké Kajoor bu njëkk ñi ko daan def benn fanu tabaski ci diiru lim nekk xalifa Serigne Mouhamadou Lamine Bara Mbacké sancaat na beneen dëkk bu tudd Daarul Muhin mu nekk fa di jàng ak di jàngale di yar ak di tarbiya ay kimtaanam bokk na ci ay kimtaanam moom Serigne Modou Bara Mbacké ku mel ne Serigne Mama Ndiaye yàlla dafa dogaloon xel mi neexul lu ko Serigne Modou Bara jox ngir mu mokkal ko rek balaa mu koy mokkal fàtte ko Serigne Modou Bara ne ko naa def li gën a gaaw daal di jël loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw bopp Serigne Mama Ndiaye fa la jaare ba lu mu gis rek mokkal ko ay kéemaanam ba tey moom Serigne Modou Bara am na bis mag ñi toog nañ di wax naan Serigne Bara guddul fan mu ne leen li muy gàtt aw fan lépp maa koy gën a gàttu fan te ni mu ko waxe woon noonu la amee ndax moom bi muy am ñeent fukki at ak ñaar ci la génn àdduna te Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bi muy génn àdduna mi ngi am ñeent fukki at ak juróom bi muy toog xalifa Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñaar fukki at ak juróom benn rek la amoon moom Serigne Modou Bara Mbacké mi ngi génn àdduna bisub alxames fukki fan ak benn ci weeru korité ci atum 1371 ci gàddaay gi dëppook jeudi le 3 juillet 1952 ñu denc ko ci armée yi nekk ci jumaa ji ci wetu waay juróom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké kooku mooy Serigne Modou Bara Mbacké yal na yàlla fayal ñu ko tataas ñu ci barkeem ci barkeem Cheikhul Khadim